laale bi ñu laale nii rek ndoptanaa la barki yeneen bi maa la ëpp doole. mais man mënu ma ëpp doole te man góor gi du ëpp ma doole. Seydina Muhammad bu addu ne prix ma xaru sa kaw. soo xaroo ci man boo xaroo ci man du ma bëri yow dama lay duma. mënoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow. boo xaroo sama kaw ba duma la. léegi lu mu wax bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow. ama góor bu loxo yi jugee ama benn problème daal après am problème boobu njëkk moom. waaw ragal bu fikku nga. bis baa bu addu ne prix maa lay njëkk a dóor maa lay njëkk a song. doo ma njëkk a song doo ma njëkk a dóor. ok ba bis ba. te naa la woon ci bëre loo xam ne mosul bëre yoon noonu. li ma doon wër ci moom gis naa ko bu bis baa ma def ko lu ko góor mos ko def. le 6 incha allah naa la teg loo xam ne mosul ko teg si. waaw di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am. di woo waa diaspora bi ñëpp amateur yi seetaan lamb yëpp ñu wax mal ñu war a bëri le 6 incha allah. ngeen teel a jënd seen code waajal ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex di ngeen gis ambiance di ngeen gis bëre di ngeen gis xeex. xam nga gëri nu mel mi ngi mel ni wax da lay indexé dugg sa garde na kii mi. mais loolu yaa lay indexé. koy def gëri loolu yaa koy def li tax ñu lay saway xam nga tey un Modou Lo wala un Gris Bordeaux gëri sooy wax ci doo wax mu wax bu déplacé tu es très correct vous êtes très correct génn du la xool naan kii c'est-à-dire que suñu la defee test rek xam na ne ñun dañ la war def test mais des fois nit ki moo koy defal boobu xam nga tey kii Fadam gis nga mbirum exemplarité dafa am solo la pédagogie par l'exemple benn Siteu wala benn Balla Gaye wala kenn fee Zembare ay nii affaire yooyu soo ko defee ngay wax ay waxu comme kii dafa naan sàngara wala dara say supporter tey su fekkee dañoo nekk ci télé bi di kii di def ni ngay def loolu bu mu bett kenn xam nga tey làmb suñu bëggee. influence la quoi. influence gis nga grand giri suñu bëggee làmb gars yi yëkkatiwaat heure bi foog tey am na loo xam ni promoteur yi lay commencé promoteur yi ils ont tendance tey ku am benn ay mafia yooyu moom la ñuy jël foog nga am ay gamer ngay ñëw taxaw kenn ku amul suma léegi promoteur yi mbëri nday ku ci am suma yow la ñuy tëgg mais jëlal ay xawma ku borom jaal bi nekk parcelle nga jël fii nii ay ñoom prince ay ñoom mbëri yooyu xam nga moom ñu lay tëgg ay gamer lañu am ci biir ñuy kii di seen bëri affaire yi bëri ñu ak mais su fekkee tey Gris lamb li muy rapporté booy suñu paree li ñuy jël ci yoon bee ko ëpp ça veut dire que il faut ñu waxtaanee ko ça veut dire que il faut des sanctions Gris soo tooxee di wax naan xoolal man damay ci nga yooyu sax dañ ko war a tere ci arène bi. non mais loolu influence médiatique la loolu. taxaw naan dama may jaaxle ma moom gis nga yooyu man je suis pas contre les lutteurs man Gris comme yow laa mel sportif laa man nante laa comme yow. wallahi amul mbër bu ma dugalul suma xol parce que sportif la saa yi Gris 2 boo ko ñu écrit dëkkul Guédiawaye mais Gris 2 dama ko def comme sama kii temps yee nii am na lu xewoon fii man ak moom tout le temps ñoo doon nekk bi ma jëlee fee saal bi fële ville Gris bokk na mbër bi ma njëkk jël ne ko nañ dem moom Pam Ndoye te pourtant bokkuñu sax fi ñu dëkk. il est correct il est correct. il est très correct je l'aime bien mais la moo tax mbër yooyu ñu sacrifier leen parce que dañ ne Gris 2 amul ay nante amul ay ñuy suma ça veut dire que Gris il faut ñu waxante li am y a des choses yoo xam d'abord da ngeen bàyyi toppandoo bi bàyyi jus yi. day toppandoo nii di. li muy naan baaxul li ay saveur la baaxul bu jus naturel. loolu laa ko man ko del naan tàng nga bàyyi jus. lii jus concentré ci loxo ma rek lañ ko defaree. lii del yëy orange bu njëkk ba lii moo. dama ne lii jus concentré la ma dama ko defar ci loxo. dara bilaay. non voilà da ngeen ak àggalil maa ngi la doon wax graisse bi nga am xam naa seetaanoo vidéo bi ma la yónnee gis nga Gris foog Gris defal tout nga exiger ngeen am entité organe boo xam ne exiger biir CNG gis nga soo leen booloo même communicateur traditionnel yi chroniqueur dañoo war am benn entité boo xam dafa am représentant boobaa ministre bi dina ñëw taxaw xaaja leen wax lu ko def lu ko neex. non mais coach Jim comme li nga wax manque de solidarité. parce que tey làmb ñi ko xam ne ñoo ko yor. bu ñu amoon benn solidarité bi. waaw mu lay jox exemple ci CNG rek quand ça fait du bruit dañuy soxla tey nga ñëw taxaw mais bu jàmm amee lijjantiwuñ la sax. c'est vrai. en toute sincérité bu problème amee dinañ bëgg sa kàddu. ma laaj la benn question. am na CNG ban perspective la teg budul sanctionné pour de bul di dugal butéel soo ñëwul heure bi wax ma ban perspective d'avenir la CNG teg pour la lutte. non comme que gars yi ñu ngi wax fédération non ñu ngi xaar parce que tamit quoi qu'on dise rek mooy jusqu'à présent làmb amagul autonome. waaw gars yi ñuy wax waxu fédération te xam naa ne fédération ñu bañ ko def ci précipitation mais président fédération gars yi ñu ngi ciy wax
de gauche à droite. le ministre teg na ay jalon mais moo gën mais waruñu ko def ci yàkkamti ci précipitation. waxtaan bu yaatu la ñu bañ ko yàkkamti parce que bu ñuy dem fédération il faut les mécanismes qu'il faut. parce que làmb yamul rek Dakar dafa profond. ba pare làmb bëri ay pëcc xoo yoo xam ne il faut que ñu canaliser cellules yëpp pour mën a dem vers une fédération parce que sinon rek dafay am ay problèmes yoo xam ne tey duñ ko mën a maîtriser mais Fadam encore une fois ñun làmb dañu manqué rek solidarité gis nga bu ñu amoon solidarité bi ñu war a am yàlla xam ne de fii du ñu am benn jafe-jafe coach si Jim mi ngi koy wax léegi tey yow mi tey Fadam Malick Ngom waroon na la mën a xëcc ci wetam def la un conseiller parce que yow li nga xam ci làmb ak li nga ko mën a apporter moom xamu ko ak keneen nag làmb nous sommes une famille mais dañoo tasaaroo boo xoolee ku ci nekk sa intérêt bopp nag combien d'association ñoo fi nekk yoo xam ne ku ci nekk xëcc jëmale sa bopp te solidarité bi ñu war a am dëgg bu ñu ko amoon tey yàlla mi ngi xam ne làmb du ñu am benn problème ko si jim mi ngi koy wax léegi tey je suis mal placé tey di wax ni tey c'est de l'anarchie tey moom heureusement mu wax ko sax mais man en tant que mbër un lutteur en activité su ma ne woon tey le roi des arènes tey dafa toog nii moom mooy désigner ku muy bëreel ak ku mu dul bëreel mais loolu li nga war a waxtaani la non dégg nga muy dëgg gu wér péng parce que moom mooy décider kan ak kan la war a bëreel est-ce que amul ci benn sport ci àddina kon manque d'organisation la yow tey nga na Gris 2 bébé Balla naka Balla fils de Balla parce que tey dafa am ay championnat yoo xam bu ñu ko tegee ci làmb ñu organiser ko amul benn mbër dina bëre kum bëggul bëre par force lu leer nga wax mais loolu manque d'organisation la bébé Balla jaral na ko mu saison blanc année blanc pour mu bañ a bëre Gris 2 c'est grave kan mooy perte at yi di dem léegi ñu am 40 ans léegi ñu dem ardo ñoom ñëpp et mu nekkoon un combat combat boobu bu muy gagné Gris 2 di gagné mais xoolal boo ko joxoon 100 millions du bëre Gris 2 ci lan ñuy dawante ça veut dire que ku ci nekk di moytu sa morom ni ngay moytu bu at yi di dem te at yi du la fi bàyyi ñun bi ñuy commencé làmb tollu at yi ñu am ñoom amuñu si woon sax fitu di refuser ay combat man bi may bëre Antoine Bakhoum boobu Antoine Bakhoum suñu waa kër dañ ne Antoine Bakhoum du ma bëre ak moom avance bi ñëw na 2 mois sama kër boobu Antoine Bakhoum làmb ji la jàpp ravagé ñëpp kenn xamuñu ko lu leer laa la wax man bëri naa 4 combats yoo xam ne tey écurie Fass nii lañ doon def ñii naan dama war a bëri combat yi yàgg naa seetaan bëri de da ngaa xuus non combat bu ma bëri naa 5 combats yoo xam ne du ma favori ci combat bi mais léegi boo yi léegi ay da ngay xool lu gën a nooy lu nooy la ñuy wër lu sedd lu nooy nepp mais lu nooy dafa am ci làmb ji moo tax il faut créer des championnats des tournois wax na ko léegi le roi des arènes yàlla na ko yor ay at yu bare Modou Lo du suma frère du suma xarit du suma rakk di ku may dëgganteel mais tey làmb bu tegu woon ci yoon dëggantaan nekkul moom mooy choisir kan ak kan la war a bëri bu làmb tegu woon ci yoon laa la wax ñu organiser ko comme il faut mu nekk kon ñu organiser comme MMA wala comme UFC moom nekkul moom mooy désigner ñu mu war a bëri mais làmb moo am manque d'organisation comprendre nga tey nag boo ko waxee ñi xam sport nañ déglu fi ñuy waxee mais boo am na borom ñàkk xel yoo xam ne bu ñu ko déggee day mel ni comme si yow danga ci beneen gaam ngay waxee moo tax maanaam pourtant sénégalais yaa ngi lay comprendre ñu ngi xam fan nga jëm aussi waaw ñu ngi xam fan nga jëm parce que tey Fadam ñun dañuy suivre sport yëpp ci àddina sport individuel yëpp la ñuy suivre mu nekk parfois dañuy ñëw teg ci kase parce que tey coach Jim damay wax ni état am na ci part de responsable état doit s'impliquer ci làmb mettre des moyens di tëgg ay làmb waxuma la parce que làmb ji waruñu ko bàyyi parce que tey Fadam waaw maa lay dégg bu baax état bi fi ñëw ñu ngi leen di ñaanal jàmm ñu doxal mais jusqu'à présent amuñu benn jéego amuñu benn perspective bu ñu teg pour làmb
léegi nag foofu mooy question bi ma bëgg a dugg nag. foofu nag ko jëm sax junj na ko. mais Gris Bordeaux en tant que yéen nitu làmb en tant que làmb li mu modéré ci réew mi li muy defar ci réew mi yëpp. tey jii waa làmb gis nañu état bi jëflante nañu ñëpp ba mu defee waa làmb. loolu ko si jëm rek bëgg naa nga. non et puis Faram bi ñu ñëwee dañu ñëw Faram dañu ñëw rek dañ ñëw rek nekk sur la défensive ak làmb attention. jusqu'à présent amuñu leen lu ñu proposé pour la lutte. jusqu'à présent doxuñu benn pas doxuñu benn jéego. et làmb nekk facteur de développement des milliers de gosses yoo xam ne tey perte nañ espoir ndax làmb ni ci état neutré parce que état jusqu'à présent ni état dafa war a injecter état dafa war a créer ay cellules de promoteurs état doit injecter des millions pour gagner état mën na gagner ci làmb su ko xamee ak su ko xamul. ko su jum yaa ngi imaginer tey état jël benn 5 milliards. 5 milliards est-ce que xam nga budget sport làmb li mu ci am amul sax 1% làmb. yaa ngi imaginer état jël benn 5 milliards créer ay organismes comme MMA maanaam teg ko comme système boobu. ko su jum yow mii li may wax xam nga ko tant que dégg naa la nga koy junj. booy genn wàll gi yëpp dañu perte espoir ñii ñi ngi jaar ci géej gi ci mbënd mi. illégalement am na ci ñoo xam dañu voyager parce que dañu perte espoir parce que kii di Aziz Ndiaye c'est des promoteurs yoo xam ne macha allah bu ñu fi nekkul woon mu ñaaw. kii di Alburax kii di booy bi nekk fële jàmbaar. kii di Makan Mbeng ak ñeneen seen moroom yi ay ñoom ñëpp. ceeru làmb moitié bi ceer bi sax mënuñu leen promouvoir pour ñu bëri. booy yu bëri perte nañ espoir yi amatuñu yaakaar ci làmb. te làmb dafa bëri booy yu mu récupéré yoo xam ne tey. maara dee tàlli demoon nañ ci beneen yoon. kon état bu conscient ci loolu état warul toog rek jusqu'à présent bi ñu fi nekkee ba léegi c'est 1 an et quelque. recevoir ba léegi gisuñu ni benn effort ak benn jéego bu ñu teg pour la lutte. Gris en toute sincérité. dama lay wax leen. li nga wax noonu dama la ciy fekk si état dafa war a toog ne bàyyi su bàyyi woon jàmbaar bàyyi Aziz Ndiaye bàyyi kee bàyyi ñëpp bàyyi. gis nga état dafa war a état li mu war a def pour jàppale làmb parce que man banlieue laa rek je suis prêt pour le dire man dama màgg ci banlieue xeex naa jamante naa loo xalaat yaay comprendre ça veut dire que dund naa fi sañ-sañ bi ñu am banlieue da nga koy dund da ngay judd. laale bi ñu laale nii rek ndoptanaa la barki yeneen bi maa la ëpp doole. mais man mënuma ëpp doole te man góor gi dund ëpp ma doole. Seydina Muhammad bu adul ne prix ma xaru sa kaw. soo xaroo ci man boo xaroo ci man du ma bëri yow dama lay duma. mënoo maa duma ndax ñeme woo ba di xool bay duma moo nekkul ci yow. boo xaroo sama kaw boo duma la. léegi lu wax ba di xool bay duma moo nekkul ci yow. ama góor bu loxoy jugee ama benn problème daa am après am problème boobu jënd moom. waaw ragal buy fippu nga. bis baabu adul ne prix maa lay njëkk a dóor maa lay njëkk a song. doo ma njëkk a song doo ma njëkk a dóor. ok ba bis ba. te naa la woon ci bëre loo xam ne mosul a bëre loolu noonu. li ma doon wër ci moom gis naa ko bu bis baabu ma def ko lu ko góor mos ko def. le 6 incha allah naa la teg loo xam ne nit mosul a ko teg si. waaw di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am. di woo waa diaspora bi yëpp amateur yi seetaan lamb yëpp ñu wax mal ñu war a bëre le 6 incha allah. ngeen teel a jënd seen code waajal ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex di ngeen gis ambiance di ngeen gis bëre di ngeen gis xeex.